ñëw di fi ñëw Sidi Lo wax na ko ñu nag moom weesu na 30 ans ñuy ànd mu doon suñu kilifa am fu bari fu mu ñu féete te du ci boole coow du ci boole wax moo tax suñu duggee fii lu mu xat-xat dañ fiy ñëw mais tey Bart dafa ñëw dab suñu Louga fekke cekkeen fekke fii Ibba Sarr ñun Ibba Sarr lañ koy wooye yéen Ibrahima Sarr ngeen di wax Ibba Sarr deret la meen la pour man mais doon aussi doom fii moom it ñëw fekke si dab si ñu ci étape bii dama wax ni ñi ko xamul man leen Ibba Sarr a tout été dans ce pays poste bi mujj mooy directeur général de l'agence nationale de promotion du tourisme avec Wade nekkoon responsable fii ba léegi fii lay politique moom politique wul Dakar alors que booy Dakar la comme ñu ne donc moom it dafa ñëw tey fekke loolu fekke li fi Barthélemy ñëw fekk si ñu ànd nag ñun sa ginnaaw nii Omar Cissé di député maire Rufisque di ànd bu yàgg ak ñun mi ngi ñun depuis bi ñu dooree tournée bi Cheikh Gueye di maire Dieuppeul Derklé mi ngi nii ma ngoog Cheikh Gueye ànd ak ñun Aïssatou Fall kii moo yor jigéenu taxaw Barthélemy sagal nañu def na ko adjoint au maire merci beaucoup kii nag xam nga ko mais kii toog ci suufu tànkam suñu mbokk la suñu sëriñ la Bokar Sall la tudd oustaz la il est diplômé de Al-Azhar au Caire waaw ni mu oyofe nii toogaayu taalibe lay def mais mooy suñu oustaz kii nag kenn du ko présenté ki nga jaakaar la su am wardi ni moom wax dëgg yàlla na ko yàlla lafal cat mi ngi ci tournée bi ñu dooreeg léegi ñoo ngi gërëm ak a sant di la ñaanal maintenant nag sàkku ñaan parce que fii ñu jëm man am naa yaqeen ni yàlla dañ ñu may ndam wékkuma ko fen mais xam man dama wax keroog que ñenn ñi man leen man li may dox ak sentir sama 2009 laa nekkaat 2009 laa nekkaat parce que li ma gëm mooy man bala mu maa neex mu metti te fii mu ne dafa metti te jafe yaakaar yi tuuti ñu war bett nit ñi man loolu laa sawar c'est un vrai challenge un vrai défi et man am naa yàqin ni yàlla dañ ñu may ndam wékkuma ko fenn lu dul ci gëm yàlla ak doyloo ko mais je suis certain que wiiw bi dana bett ñenn ñi du bett ñeneen ñi mais yàlla dañ ñu ko defal donc dañu bëgg nag nga ñaan ci pour que yéene joojoog yaakaar jooju ma am muy lu may dund mu tax may tëlli te fërti yàlla mottali ko dañuy def mottali yéene di def li Bart tudde woon dox mbokk fii ñu jëm li tax ñu jóg nit ñee tax ñu jóg dañu fas yéene dem ci nit ñi di wax ak ñoom di échanger di jël seen xalaat di root ci ñoom ngir ëllëg ñu mën def projet bu ñu leen propose li ñu bëgg mooy projet bi ñuy def ak ñoom ku nekk gis ci sa bopp parce que nag li bees li nga xam ne mooy innovation yi ñu bëgg a def entre autres mooy dañu bëgg a localiser action de développement ci réew mi c'est-à-dire gis nga fii buudi gii suñ la laajoon tey lan la buudi soxla lan moo fi urgent lan moo leen gënal defe naa ni kenn gën la ko xam
soo ñu ko waxee ci démarche bi lu tax mu bees mooy su fekkee xam nañ ko budget bi li ñu tuddee BCI budget consolidé d'investissement bi nga xam ni moom la ñuy doxal dañu bëgg ku nekk la nga waxoon ñu ñëw def si ko sa dëkk donc commune bi nga xam ne ci la buudi ne ñoom xam nañ ni seen budget yi matul 100 millions dama ni ñun suñ ñu falee ci at mu njëkk mi commune bu nekk daañ ko jox 1 milliard commune bu nekk dinañ fa dugal 1 milliard mais il 1 milliard bi du 1 milliard noonu day jóge ci seeni xalaat seeni bëgg-bëgg ak seeni urgence mais ñaareel bi du rek jox leen milliard boobu dañu bëgg école bañ cay defar dispensaire bañ cay defar teen bañ cay gas waa dëkk bi defar ko c'est-à-dire ouvrier dootul jóge Louga wala feneen ñëw def si ko commune bi ñooy jël seeni capacité ak seen expertise liggéey ko donc xam nga 1 milliard la buy wasaaroo ci biir dëkk bi ñëpp gis xale yee koy liggéey menuisier ya fa ne maçon ya fa ne mécanicien ya fa ne gaskatu teen ya fa ne infirmière ya fa ne noonu ñun la ñu gisee liggéeyum réew da nga koy jox ña ko moom ña ko xam ña ko bëgg te sopp ko te mu nar leen amal njëriñ donc doxalin yu bees yooyu ñun la ñu bëgg a indi ci réew mi parce que dañu gëm ni bi ñu weesoo juróom benn fukki atu indépendance sànq fa ñu taxaw léegi cekkeen dañ ñu ndox mii ngeen di jëlee lac de Guiers di ko yóbbu Dakar ñu amuñu ci ndox mu xoromu la ñuy naan te dañuy fay 200 francs butéel xaw ma bidon te kooku depuis 30 ans ngi nii yéen ñi di ko kaas parce que ñun nag fii la ñu cosaanoo donc xam nañ ni problème bu ñu war régler la donc ma wax ne façon doxalin boobu moo lal mottali yéene beeg dox mbokk gi c'est-à-dire ñëw ci yéen roote ci yéen xame ci yéen jële ci yéen mais delloo si ko ci yéen moo tax du am meeting du am sabar du am tama du am ko dañuy dem nit ñi fa ñu dëkk ci marché yi ci école yi fa ñu nekk di waxtaan ak ñoom ci loolu doxalin boobu nag dafa war lal ni ñu bëgg réew mi doore doxe suñu yàlla joxe présidence la république incha allah parce que nit ñi ndox mi suuf si mooy li am solo soo ko réglé ci réew réglé nga lépp nit ñi suuf si ndox mi moo tax ñu ñëw nag seet si suñu kilifa sëñ Mansour dañu yàgg ak moom xiila dafa wax dëgg bi ñu nekk xiila laay wax pour comme ça moom mu xam ni ma xiila xam na weesu na fanweeri at ñu nekk mu ñuy féete nag fu ne te li neex ci moom la muy dox a ko wax doo ko dégg fenn jamais ñun suñ ko waxul moom du ko wax jamais ñun ñooy wax rek mbokk yi ñoo ngi leen di gërëm kat wante léeg-léeg ngeen gisoon wala lee amoon sëñ Mansour mi moo ko sababoon donc ñëw fii bala ñu ko nuyoo ko ziar dañ koy ñëw gërëm si sant si parce que sa kilifa su amee fu mu la taxawu féete la fa fu mbooloo taxawee fu say mbokk taxawee ñi nga bokkal taxaw di nga seede loolu gërëm ko sant ko nuyu ko nag ziar ko parce que nag suñu sëriñ la lu mu ñu ubbil boppam suñu sëriñ la ensuite suñu kilifa la ensuite suñu mag la donc ñeenti cër yooyu moo tax ñëw fii doon ñëw bànneex doon ñëw bu ñu sawar moom nag comme ni ma leen wax li mu ñuy defal ak di ñu ko féete du xaar ñu wax ko moo ko daan dox te duma laaj damay toog ba ci yàgg rek mu sotti rek ñu ne ma lii la def noonu lay def toujours lii ñu jëm xiila wax na ko ni ko da koy poñe wax na dëgg ñun suñuy sëriñ dañ leen di poñe parce que dañuy doon suñu sëriñ
ba pare doon suñu kilifa ak suñuy wayjur waa ak xarit donc dañ leen di poñe suñ leen poñee ni leen lii la ñu bëgg ñoom ñu def ca la ñu man yàlla na koy sottal ñun ñëpp loolu lañ gëm yàlla moom mooy sottal ak lu bëgg ak te soxor voilà donc may wax nit ñi rek ni fa ñu bokkit ca la ñu bokkit fu nekk la ñu ci féete dama bëgg nit ñi xam ko de moom mii nit dina fi bàkkoo lu ne xamul na mu demee xamul fu mu aw xamul fu mu jóge donc Sarr ñu ngi lay gërëm di la sant parce que depuis 30 ans li ma wóor moom ma mën leen ko seede mooy lu ma dugg rek mi ngi ci biir yenn saa yi du ma sax tàggu du ma ko sax ñëw tàggu du ma gis dafay xam ni maa ngi ci lii rek mu dox ca la mu ca war dox donc su ma ñëwee fii war naa la gërëm war naa la sant war naa la ñaanal yàlla wér ak wérle bopp bu féex tànk yu dëgër nga continuer di ànd ak ñun mais surtout nga fekke lépp nga fekke lépp nga fekke lépp nga fekke lépp te li nga ciy def lépp bu yàlla boo ko rëcc vraiment je parle avec le cœur parce que dañuy yàgg ma ak moom aw fu bare parce que li ñu bokk moom tolli noonu te la ñu bokk la mu cay dox du ma tàggu te xaaru ci jërëjëf donc moo taxaw ma di leen seede loolu donc ñëw fii mbégte la li ma gën a kontaan nag dama gis ni léegi mi ngi def ni sëriñ entrepreneur dëkk baa ngi changé kontaan naa lool yàlla na yàlla mottali kaw buy nandite rek kaw buy nandite kaw lañu rek ñuy roy waa taax yi tuuti en tout cas kontaan naa parce que lii ma gis moom kontaan naa ci lool et vraiment Bart su ne la dana ñëw bokk parce que naa bokk moom dañ koy tere na Bart nee na dana bokk waaw su ne day bokk rek vraiment dana ñëw naa bokk na bokk li ci desit li ñu bokkit lu ne la fay taxaw wax dëgg yàlla fii ñu dëgmal daaw maa ngi yow a toog ci ñu bokk seede lu rafet lu rëy ci moom kooku moom je te le dis moom parce que nekkoo fa mais dama koy seede dafa wax ju rëy ju rafet wax donc merci à toi pour tout ça et moom na la yàlla fay sëñ Babacar Sy Sall ndax moom ko àggul ci sigi mu xuloog yow sëñ Babacar Sy Sall dégg naa ko mu ciy bëgg a poñe procureur ni lu tax nga may Khalifa Sall rek yem ci ci Sall kon nag sëñ Babacar Sy Sall li mu wax doy na nit amul lu dul xel mu dal dama toog ak nit ci suba ku ñuy wax Alsaan Ka ma ngi ci jataay anamu ma ngi nii waa ça va sëñ Cheikh Dieng wax day tungu mu wax nettali ma benn jëw bu ñu la jëw foo xam ñu jëw fa nit yombul ñu jëw la foo xam ne jëw fa nit yombul ñu jëw la fa jëw ba di jëw bu rafet di jëw boo xam ne caaxaan du tax nit am ko fa mu gën a dalal sama xel ci li ma xamoon kon yàlla bu yàlla tas yaakaar li leen tax a jógit réew mi rekk la ca xubbul watani min al iman bokk bëgg sa réew ci liy mottali ngëm yàlla la bokk yàlla nee na ku bëgg sa réew rek danaa nangu sa ngëm ni gëm nga ma man jaral naa la ndax maa programme ni la fay sa réew te sëñ Muniru Saa neen ku xeeb sa cër ñàkk nee na yàlla séddale na ba pare dootul séddale waat ku xeeb sa cër ñàkk kon bu nee fay sa réew li mat a def mooy jàpp ko jàpp ngeen ko ba tax ngeen jóg ci tàngaay bi jóg ci mbooye mi ngir bëgg defar réew mi yàlla mi gis loola ca gërëm na ku bëgg a taxawu réew mi yàlla na leen yàlla jàppale Barthélemy wax na lépp delloo ci yàlla delloo nga lépp ci yàlla kàddu fi ñu delloo nañ ko ci yàlla yàlla mi ngi ko delloo ci lottul ci dara yéen nag sëñ Muniru nee woon na nit bu defee la mu man kenn mënatu ko ndax nee na amul kenn ko passé def la nga man koo fi gis la man la def yéen li ngeen mën lépp def ngeen ko jël ngeen njàng ya responsabilité wërsëg ya xalaat ya yéene ya jëme ko ci réew mi nit mënu koo passé kon ñu ngi ñaan yàlla rek tànk yi leen tax a jóg yal na yàlla defal leen ci ndam yàlla dolli leen jàmm ci réew mi dolli leen fi sutura li ngeen di dox
yàlla dogal ngeen taseeg moom bala ngeen a sonn ci yàllaa koy joxe nag wax ngeen ko yàllaa koy joxe kenn du ko joxe yàlla mi koy joxe nag soxorul ku jóg na nga war a jógee rek du la seetaan waaw ku jóg na nga war a jóge def la nga war a def yàlla du la seetaan ca def ngeen ko kon nag ñu ngi ñaan yàlla ci biir loolu la yàlla yàggal seen ànd Barthélemy du lu ñu seq lépp toujours sama kër ca Tivaouane ñaata yoon fii ñaata yoon ak li buudi sori waxuma loolu yëpp kilifa yi monsieur le maire ñoom ñëpp mais dëggu Barthélemy dëggoom bu nekkee ci dëggam day mel ni ku taxali ko sagoom ca loolu dëggoo koy def Barthélemy mu ne ci dëggoom nga jëroom ci télé bi bu sañsee lu sañse ba tubaab bi da nga naan kii tubaab beetul ndax bëgg a xeex rek dundal bëgg a dundal dëggam jaral na ko ca nit nag dëggam rek la am dëggu rek la am boo dëggoo nag sa dëgg foo jaar di ko dundal parce que boo ko dundee moom ngay dunde sa dëgg goo dundal moom ngay dunde moom la nit ku baax di dunde ba tax na kon dëggu googu ma ngi feeñ seen diggante ma ngi feeñ ci seen ànd ma ngi feeñ ci seen taxawin yal na yàlla gunge leen yàlla di ci seen wéttal yàlla defu leen ci tawfiq ñii ngeen àndal ñuy gor ca kenn ku ne ci àddina yaay moom mooy yow yéene ñii ñooy yéen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ci li leen tax a jóg yàlla bu yàlla tas seen yaakaar yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def yàlla soxorul defe naa mas ngeen ñëw ànd ak Tanor ci waawal ba ma waxee dama soxna yi am na yu ko fekk am na lu ñu waxtaane bañ ko waxtaanee saal ba dafa riir yëngu ca bari woon nañu lool muy gàmmu du ngeen ma romb ñu wax ni signé nañu décret ba ku ne yuuxu wax ko ba ñu demee signé nañu décret ba bii nag yàllaa koy signé nañ ko bàyyi ci loxoom yàlla soxoru ca du tas yaakaar yàlla mën na ko yàlla def moom daal li ñu bëgg a wax xalifa wax na lépp xam ngeen ca yàgg na wala ne lu yàgg dëgg la li ngeen bëgg a wax su ngeen ko bëggoon a wax ñii daañu sonn li ma bëgg a wax su ma ko doon bëggoon a fii ngeen di fanaan kon nag dañuy tënk rek ngeen xam ni bëgg naa yéen ngeen xam ni ma xam ni bëgg ngeen sama bàyyi nee na yaa ma tax a jóg ku xamul nu mu toll dañ laa rombul waxe ko sa morom bu ñu toogoon fi ñu daan ko jaar nañu dëkk sa romb dañu buddu du ma neex kon nag bu ngeen ñëwee ci man noonu la may neexee waaw nee na yaa ma tax a jóg ku xamul nu mu toll nee dañ laa romb joxe ko sa morom kon bëgg nañu li neexit mooy yéen ñii du ngeen fi gan bu fekkee da ngeen ma daan romb ndeyjoor ak càmmoñ bu ngeen ñëwee tey du neex waaye alhamdulilahi rabbil alamin fii seen kër la am naa lu ma naqari tuuti waaye naqariwu ma mooy li ngeen ma bett jaadu woon a tey ñuy lal napp yi parce que yàlla def na ko fi te yéen a ko moom waaye naqariwu ma ndax seen kër la waaw bu fekkoon ni tey ji du seen kër ngeen romb ma fu ngeen jaar da ngeen di tàdde dem wàllu guddi waaye daan toog ñu préparé añ ak ndékki boole ci njoganal waaye fi mu toll nii nag comme que seen kër la nu ngeen départ rek mën ngeen ko fiy jógee dem du ma déranger ndax seen kër la waaw soxla yi bañ a tàddi moom a gën ngeen toog di xaar lekk waaw parce que miin ngeen nekk ci soxla yi fàtte lekk ca lii ngeen def jaral na leen ko kon nag ñu ngi ñaan yàlla rek yal na yàlla jàppale leen tànk yi yàlla na nekk tànk yiw nekk tànki fajaaj yi ngeen demee yi ngeen di delloo yëpp yàlla na nekk tànki fajaaj bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm ñi ngeen àndal ñëpp ndax itam nit day dëggu ci li muy def sincère si rek moo am te ñoom itam xam nañ ni ku leen gisee xam ne li ñuy def kafuñu ci jaral na leen ko réew mi jaral na leen ko kon nag ñu ngi ñaan yàlla ànd bi yàlla yàggal ko ca yokk ko ca yàlla bu ci seytaane am yoon yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ñëpp buudi yëpp kontaan nañu dafa am tey sama liggéeyu tool yi la ñuy def tey ñu xëyoon ci tool yi bii yoon rafet ba sama mbokk waa kër maam Cheikh Ahmed Bamba barki démb ñu wax ma ne tool bi ñoo koy bay ñu xëy ñi ci tund bee gox bee yëpp ànd nañu waa dëkk bi ña ca tool ba tey ni ma seen tool la ñoo ko moom ñoom ñëpp a nga bari oto yaa ngi ramassé loolu moo tax tey waaye nag bisa ngi ci diwan ci kanam li dana amaat waaw ndax ñaar dana jaar fii wala ñëwaat ca buy am yàlla nekk ñëwaat ndax fii da ngeen daan ñëw fii nag yem fii waaw buy ñëwaat yàlla nekk ñëwaat lii ka lu tàddee yow a kon yaa comme que yaa Mansour bi programme baa ngoog am daal na amaat cay nekk fii rek bu boobaa it amul maire dafa réunion day di conseil municipal dañu ñëpp ñëw waaw dañu ñëpp ñëw
yàlla baax na kontaan nañu lool yàlla bu yàlla tas yaakaar yi auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربي يسر ولا تعسر يا متيسر كل عسير ربي يسر ولا تعسر يا متيسر كل عسير ربي يسر ولا تعسر يا متيسر كل عسير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره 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 ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك باسمك العظيم ووجهك الكريم وباسمك الذي جعلته على الليل فدجى وعلى النهار فأضاء وعلى الجبال فتدكت وعلى السماوات فارتفعت وعلى الأرضين فسطحت وعلى الملائكة فسجدت اللهم إنا نسألك إن كنت قضيت حاجتنا وأجبت دعوتنا فألحقنا بالصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بمحمد وببنته وببعلها وابنيهم وصبتين أعلام الهدى بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين يلا بو يلا تس yaakaar